parce que conservateur dina xam li may wax dafa am ay tëralin yoo xam ne dañ ko tëral si wàllu àdduna ñu tuddee que les objectifs de développement durable dafa am boo xam ne moom la ñuy wax l'ODD numéro 14. ODD numéro 14 dafa ñaax dëkk yëpp yu nekk si àdduna bi ne na ngeen ut ay zones yoo xam ne da ngeen koy aar ndax yi dafa nekk nit ñi war ko jëriñoo mu mën a bëri. Sénégal nag si côté boobu biñ ko mujjee xayma 10% lañ leen xayma woon egguñu woon 5%. zone yooyu nag zone bu ñu def si bopp yi nga xam ne dañ ko war a dooleel kon tey jii bu ñu réussir dara Popenguine dina bokk si ñuy contribuer si l'atteinte des objectifs de développement durable numéro 14 boobu ñu sax Sénégal kon bu dee nag dañ ko réussir à partir de ce projet ça voudra dire que projet bi réussir na lu mag si doxalinu àdduna pas doxalinu Sénégal parce que ODD numéro 14 ce sont les Nations Unies ñoom ñoo ko signé boole ka dëkk yëpp ne bu ñu sañoon àdduna bi na ñëpp doxalee nii. donc tey ñu kon bu Popenguine amee projet bu mel noonu nga xam ne mën na contribuer à l'atteinte des objectifs de l'ODD numéro 14 dañ koy féliciter aussi di ñaan na si ñëpp jàpp pour que ñu mën a réussir loolu. léegi nag ku wax nag dañu bëgg a aar fenn si paramètres yi nga xam ne dañ koy aaree dañuy wax ne dafa am ñetti mbir yu ànd ñetti mbir yëpp nag gis naa ko si projet bi benn bi mooy booy aaree ñoom président Ciss moom la ñuy njëkk lool parce que bu ñu aaree moom li muy njëkk gis mooy fa ma daan nappee. bi ngeen ko tëjee amatuma lu ma kon moom gis na ne dañ ko sonal léegi nag nit boo ko tegalee loo xam ne au début daf koy sonal da nga war a njëkk xaar socialement lan la séentu si yow nan nga koy dimbalee ba loolu ko sonal du ko mën a sonal moo tax dañ naan toujours bu ñu tegee mesure de gestion dafa benn kii la boo xam ne ñetti os la war a am mesure de gestion bi activité bi nga xam ne war na génne xaalis pour dimbali kooku ak dimbal boobu nañ ci gaaw muy ñetti tànk yi kon nañu sóor ne bu ñuy doog a ne dañu bëgg aar foofu ba defar ko ay booy ne président yi ak sa moole moytul leen ñu fii président moole bi dina ñëw dal ci kaw président kon sóor ko léegi moo ne nag bu ñuy dal sa kaw ne leen bu subaa dina neex juróom benn weeru njëkk yi nag du neex parce que lañ fa daan jële yëpp dootuñu ko gis mais buñ ko muñee ba aar ko ba kenn yàqu ko bu juróom benn weer passé bu neex